waaw di ko mettitlu rek. di ñaan yàlla yërëm ko jéggal ko di masawu ay mbokkam di ñaan xale yi nga xam ne jot nañ leen fa tegaat loxo. ndax démb ay jàppante mi ngi doon amaat kilifa yi jamono ji li réew mi soxla ni ko suñ kilifa El Hadj waxee démb te moo di réew mi dal lañ soxla jamono yi koor gi ba bi ñuy génn koor gi ay jàppante amoon na Ngor entre jeunes yu Ngor ak takk der yi. lii judduwaat fa. lan la mën a yeewaat ñoo xam ne ñi ngi jooy noppeeguñu leneen ñëw dalaat seen kaw kon li ñu ñaan mooy kilifa yi nañ delloo si seen xel te xam ni force de l'ordre FDS yi maam waruñu fay nekk ñu naan ñoo rey ñu di ci werante xam dañ fa war a nekk ngir sàmm suñu kaaraange ñoŋal suñu dund lépp lu mën a indi suñu kaaraange ak suñu sécurité ñoom ci lañu war di taxaw mais waruñu indi ay jiixi jaaxa bay dugal ci xelu askan wi werante buy àgg ci ñu naan noo takk der bee ko rey ak reyu ko nangam non loolu du seen cër. kon nañ delloo si seen waat seen xel te xam ne ñoom dañoo war a sàmmal ñu suñu alal. dëgg la mais waruñu ñuy tiital wala ñuy jàmmaarloo ak ñun. du ñoom la ak ñi nga xam ne dañoo jubati mais du ñoom ak population bi. mais Moussa ñëw fekk nit ki mu toog ak ay nawleem dëgg la ni yoon la parce que bërëb boobu ñu dëkkee yoon la muy am contrôle. mais ani sa carte d'identité yor naa carte d'identité yoruma carte d'identité ndax loolu jar na wax war fa mën a jib ba saaga di fa am yoon ba mari di ko delloo selon les témoins lu ñu wax. waaw xam nga tey soo xoolee même saaga bu fa amoon est-ce que tey takk der bi yoon la mu teg ko loxo bay jël di yóbbu ak di indi loo xam ne que jëlewoo ko noonu. takk der sañ na la fekk yow defoo waxoo liggéeyam permettre ko mu présenté wu ñëw ba identifié wu nga xam ni takk der la. mu def liggéeyam contrôlé yoon may na ko n'importe quelle heure xëy na bu yemee ci liggéeyam am na ci citoyen lu droit yoo xamante nii yoon moo ko may tamit nit ki bu ñu la tegee loxo tey ci misaal balaa ñu lay entendre am nga sañ-sañu ni du ma ŋaang du ma yëy du ma yàbbi tant que sama avocat ñëwul am nga ci sañ-sañ kon loolu waa moo la ko may jëlale naa nag bu ñuy wax ak yow am na benn ton bu ñu war a waxee mais nag xëy na ñoom ñoo xam seen méthode bi ñuy liggéeyee ak la ñuy recherche ak li nga xam ne moom la ñuy wër wala li leen taxoon a jóg ba tax ban langage la ñu war a utiliser nangam mais n'empêche que loolu yépp daal nañu delloo si waat seen xel te xam ne comportement bi ñu am jamono ji bët bi leen askan wi di xoolee du bët bi ñu leen war a xoolee kon nañu delloo si waat seen xel defaraat seen image bu baax a baax te xam ni ñun bu ñuy tëdd di nelaw ba yàndoor gàcce nga laa ma ñoom. bu ñuy tëdd di nelaw ba yàndoor gàcce nga laa ma ñoom kon nag bët ba nga xam ne ñu moom lañ leen daan xoolee ak di leen tàccu fu ñu toll te du dañuy wéy di leen tàccu wallaay bu leneen tax ñu gàkkal loolu. dëgg la bu leneen tax ñu gàkkal loolu rek laay ñaan. am na solo Alaaji. gis nga Khadija. li ma waxoon semaine passée. Khadija li ma waxoon semaine passée. ci bi ñu tiiree ci kaw ay manifestants. ci Kédougou lay continuer waxaat bakkan yiy dee ci loxoy way takk der yi mu ngi bëgg a ëpp te jaaduwul xel mënu ko nangu ñun ay nit lañu ñun ay responsable lañu gis nga bu ñuy wax way takk der walla ku nekkul way takk der parce que li leen différencier mooy kii état moo ni ko kay saytul ma kaaraange askan wi ma yilif ba mu mujj doon moom bokk ci ñuy représenter état bu fekkee nag moom mënut représenter état mujj ki mu waroon a xeexal muy def jëf-jëfu kooka dootuñu ko naw fii du amul gendarme amul policier amul comptable amul ñépp dañu juddu doon nitu kese indi loxoy kese ci choix wu métier yi wala ci destin sax am na yoo xam ne du choix ci destin la yàlla nattoo yow nga nekk gendarme wala nga nekk policier wala nga nekk soldat man ma nekk leneen ñu bokk ndey ak bàyyi nga am sañ-sañu ni ma taxawal ma taxaw nga laaj ma sama pièce mais laaj ma pièce guddi ma jox la ko bu amee juwaloo man ak yow ak xëqante boo xam ne tax na lu ñaaw am ci te yow ça fait une semaine ñuy dénoncer jaay bi ñuy jaay nationalité sénégalaise ci ay doomi sénégalais
yu dem ci registre bi pour siti wuti kayitu juddu ñu xamal leen ni ce numéro bii nga wax de existe na mais beneen tur moo ci nekk bu bokkul ak yow. mais loolu liggéeyu gendarme pour mu vérifier def enquête ànd ci ak tribunal ñu xool lan moo tax turu Moussa Thiam turu Mansour Diop nekk fa léegi. loolu di nga saytul nit ki ci nekk na mu sell ak nationalité am mais warut indi fitna quelle que soit la réponse bu mën a bàyyeekoo ci daam bi parce que xam nga itam benn lay pàq la. défendre wuñu kenn chargé wuñu kenn mais dama ne civil warut a dee ci loxo way takk der. c'est paradoxal ñaar yooyu dañu àndul civil warut a dee ci loxo way takk der. dëgg la. foog ñu xoolaat seen comportement yi. ñu ngi dénoncé presse bi yëpp mu ngi bind barki démb 4 soldats yu doon abusé wu ci benn xale bu jigéen ci Wakam mais gendarme soldat la ñoom ñëpp armée la ñu bokk. policier beeg keneen ak keneen ñëpp ñoo ci yem. nit ñi dénoncé benn geste parce que dañuy violé xale bu jigéen ba média bi yëpp jot ci ba ñu déféré leen la ñu war itam di ko jëfandikoo comme yoon. ci way takk der baneen bu jëfandikoo kantan ci kaw civil parce que tolloowuñu way takk der dina la teg fenn te doo jóg mu ñàkkele kersa te doo ko tontu sinon boo ko tontoo mu jëfandikoo beneen force yu tuumaal la outrage te def la wóor ni bu du woon tëni bi mu sol wallaahi yaa ko ëpp doole yaa ko gën a yeewu yaa ko gën intelligent yaa ko ëppi pexe yaa ko ëpp assise sur tous les plans moom nag tëni ba muy sol di représenter état moo ko may saa bu la nee taxawal nga taxaw donc loolu war naa am lu mu refléter ci ñoom takkatel ndomba tànk moo xam commandant moo xam colonel moo xam commissaire moo xam lu mu mënti doon loolu able la lu ñu la abal la parce que nu mu mën di toll am na ku la yilif ki la yilif bu ko neexee tey jël décision ci sa kaw nañu xoolaat seen comportement ak nit ñi loxo bakkenu civil warut a rot ci loxo yi way takk der koo gis mu nekk brigade wala commissariat soit dafa yóbbu nit wala ñu yóbbu ko fa mais solution lay wut képp ku fa dem solution lay wut. ku ñu fa yóbbu ak ki fa yóbbuwaate mais fi ngay ute solution bu ñu la fa indilee problème yaa xayti ma laa ne foo jëm. xamatuma ko. booy dox tey ñu lay agressé nga gis sama oto mu taxaw nga gis oto police taxaw fooy dem. ci auto police ngay dem. bu dee auto gendarmerie fooy dem auto gendarmerie. léegi oto boobu nga doon daw di làqatu bu ñu lay agressé bu dee boo fa demee ñu agressé la ça pose problème. dëgg la te dama ne mu ngi bëgg a bëri fii du ñu ay ennemis duñu ko raayal dëgg la yàlla bëgg te loolu moo fi nekk il faut ñu arrêter bakkan yi di dee ci kanam ci loxo yi way takk der. quelle que soit la situation. parce que ñoom li ñu leen tudde mooy corps boo xam ne maintien de l'ordre. mais kii def maintien de l'ordre mënut indi désordre. loolu xel mënu ko nangu. mënut indi désordre loolu jaaduwul léegi problème bi am nii ndaw si saagante na ak ñoom saagantewul ak ñoom xëxante na ak ñoom xëxantewul ak ñoom en tout cas ki def li tax ndaw si inconscient ci ñoom waxuma dee de waxuma ko gaay dama ne ki def moo xam saaga la moo xam dóor moo xam lenn mais ki def li tax ndaw si inconscient tey moom amul conscience tranquille parce que am na sœur wala mu am jabar bu amul sœur amul jabar am na yaay donc le fait mu def li tax ndaw si inconscient Moussa gis nga boo doon yar ay xar wala ay ganaar di leen dàq nga jël benn dàll sànni leen benn dàll bi dal ci benn ganaar mu pët-pëti dee ci sa kanam jour boobu doo am conscience tranquille te man mi mu arrivé xam naa ko waxuma laa lu toll ni bakkenu nit ñu wér te wóor moo di ni ki tax ndaw si inconsciente ci ñoom tey moom amul conscience tranquille mu wax ko dëgg la moo tax foog ñu dellu soit seen xel yi di xool lu ñuy réagir par rapport ak bu ñu taxawee ci kanamu civil parce que ñoom la ñuy wax la civil biy def nekkuñu ci moment wu manifestation nekkuñu ci moment wu xeex nekkuñu ci moment wu xëccoo mais pourquoi kon ban tiraillement moo war a am ci seen diggante moo tax ma ni habitude yi foog ñu xoolaat ko li ma moom laay jël li keneen moom ma bokk ak moom parce que sama droit mi ngi yem fi droit wu keneen commencé
mais balaa sama droit di egg ci digg bi sax est-ce que def naa ma sama devoir. mais civil warut a dee ci loxo way takk der loolu dafa war a arrêter. loolu nañ ko dakkal il est grand temps. dëgg la.